bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñuy déglu te di ñu dégloo fii ci Alamal TV ci waxtaanu fajar yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaara. Njiitu réew de dañ ko war a respecté, dañ ko war a jox gëdd, waaye dañ ko war a jàppale. Njiitu réew du mbiru caaxaan. Njiitu réew suñu borom moo koy fal. dafa am nag lu ma seetlu ci suñum réew ci ay mukallaf ñoo xam ne ay góor ak jigéen ñi nekk ci biir réew mi, ñi nekk bitim réew, di saaga, di xas suñu njiitu réew ci loo xam ne teguñu ko fenn lu dul ci bakkan. Njiitu réew kenn la ci ñett ñi. Njiitu réew mën na laa mag, njiitu réew mën nga koo mag, njiitu réew mën naa nekk sa moroom. mën na laa mag ji mooy mat na laa mag baay nga war koo baayoo. lépp loo dul wax sa baay waroo ko koo wax. respect bi nga am ci sa baay danga ko war a jox bu la matee baay. njiitu réew mën nga koo mag mu nekk sa rak walla mu nekk sa jarbaat. ñaar ñooñu ñépp bët bi nga leen di war a xoolee moom nga war a xoolee njiitu réew mi su fekkee ne yaa ko mag. walla mu nekk sa moroom respect moo war a dox sa digganteeg moom. ñu dolli si nag daraja ji nga xam ne moom la ko yàlla jox. li ko yàlla jox joxu la ko yow. li ko yàlla jox ko sa moroom. moo xam na ko moom, moo xam réere na ko. lu si mën a am respect dafa war a am sa digganteeg moom. li ñu seetlu nag ci suñum réew lu ñu war a corriger la mooy ay xale yoo xam ne xamuñu dara ci àdduna, jànguñu ñenn ñi, amuñu culture, demuñu fenn, xamuñu kilifa wormaal giñ ko war a wormaal. ñu nekk ci ay réseau di wax di yàq njiitu réew mi loo xam ne weñ wu ci dal daal di faatu. loolu kenn waru see noppi, ndax loolu day yàq image yu réew mi, day yàq image yu réew mi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na lu mel noonu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewul lu mel noonu, waaye lislaam jàngalewul lu mel noonu. kon maa ngi ñaan sama borom subhanahu wa taala suñu kàddu gi su agsee ci yow fekk nga nekkoon kenn ci ñooñu nga xam ne yaa ngi wax walla ngay saaga walla ngay ñàkk a respecté suñu njiitu réew, nga bàyyi ko ngir yàlla. njiitu réew dañ ko war a dimbali, bu defee lu baax ñu ñaanal ko, waaw góor ko. bu defee loo xam ne du noonu ñu wax ak moom waxin wa gën a rafet, te du ñëpp ko war a wax ak moom. ñu war a wax ak ñoom ñooy kilifa yi nga xam ne seen kàddu mën naa àgg ci moom. ñu wax ak moom bil xikmati wal maw'izati al xasana. maa ngi ñaan suñum réew am jàmm, waaye suñum réew
ñàkk yar gi si nekk si penc mi, ci góor ñi, si jigéen ñi, ñu jéem koo raxas, jéem koo dindi. lu la yar mayut reewande du la ko masa may. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.